bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Bey ma ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag le jeudi 21 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal coowal course hippique bu Sénégal en tout cas course hippique bu Sénégal moom coow loolee tey léegi mu fay li wér te wóor moom course boobu danañ ko amal dimanche le 24 décembre ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk yemook dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal moom ñi wax loole ñi danañ ko amal mooy ñi nga xam ne ñoom la arrêté bi copte ñoom ñoo fi nekk ñoom ñoo war a dawal course boobu nga xam ne le 24 lañ koy amal ki nga xam ne moom mooy Zal Piste moom ma nga ci course ba tey jii daal gis nañ ne démb cax la commencé ak bërki démb ci la nekk ci ay travaux moom daal wax na ne moom bu fekkonte ne ay caabi la bu tukaan dañ koo tabaxloo mu ne ajjuma daal dana leen jox seen i caabi te buñ xoolee bâtiment bi danañ apprécier mboolem luy poftan dagg nañ ko mboolem luy mbalit dagg nañ ko moom wax na ne dana defal piste bi moom nekk piste bu mucc ayib bu dimanche mu xëyaat ci arrosé waat ko jaaraat ci fépp fu mu jaaroon mu dabbale waat ko ba mu gën a nooyi li nga xam ne nag moom moo ci gën a fës daal bokk na daal ci li nga xam ne daal mooy CNG bu course hippique bu Sénégal ñoom ñooñee xaalis bi nga xam ne war nañ ko fayuñu ko waaye gàccaa galaama ki nga xam ne moom mooy DG bu écrit Lambar Fall moom Omar Bao Junior juróomi million lu tëjul benn dërëm moom la jël distribué ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dawoon ci grand prix chef de l'état bi nekk biir këram donte CNG bu course hippique bu Sénégal fayaguñ nee na toogaay bi dafa yàgg xaar bi dafa yàgg te ay goneem boobu ba tey ñi ngi nekk ci ay façon di liggéey at mi dem ba jeex tàkk bañ toftaluwaat ci meneen at duggaat beneen at ñu war a préparé waat dawali seen i fas te du leen fay xaalis nee na loolu moom daal du ko xalaat benn yoon te du ko def benn yoon ndax daal donte fayaguñ leen moom li nga xam ne moom la ko suñu borom dénk muy ay koppar yu moomal boppam dana ko jël fay leen ko ñoom ba seen xel mën a dal ñu mën a dem préparé ji dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal li wér te wóor moom mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër ga dawaloon ca amoon ca fas boo xam ne engagé woon nga ca même boo amul xaalis moom nee na dana yëkkati ñeent fukki junni ci suñu koppar jox la ko pour mu nekk say ndàmpaay ndax daal ku na xam ne ne grand prix chef de l'État dafa metti ak la ca aju nga ñëw dawal si ba pare amuloo xaalis te daal suñu borom moom mooy séddale mooy maye ndam waaye daal ñoom ñi nga xam ne ci këram lañ ne kon ñi ñëpp gis na daal seen liggéey daal liggéey bu mucc ayib la liggéey bu rafet la ànd na daal kontaan ci ñoom donte jox na leen loola ba pare jox leen ko waaye yëmul sax ci jox ba képp nee na di leen di sant gërëm leen di leen ñaanal saison bii nga xam ne moom lañ nekk muy saison bu mucc ayib di saison 2024 merci Omar Bao bye bye à vous Dakar